salaamaaleykum cher internet Univers Info TV di leen bëgg bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay waaye di leen ziar comme ni ñu ko amee habitude di ko defee à chaque fois dañuy bëgg loo xam ne nouveauté la waaye loo xam ne lu bees lu fiable loo xam ne di ngeen ci am njëriñ bu baax a baax de si la mu ci lañ dalal ki nga xam ne moo di Cheikh Barham Fall nekk ci sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Chérif Barhama Fall nekk ci sët maam Cheikh Ibrahima Fall tey nag moom la ñu bëgg a seet si waxtaan ak moom ngir mu indi ay leeral ci yenn paj waaye tamit ñu bëgg a am en direct li nga xam ne moo di moom lay dindi loo xam ne ci bëtu nit ki nga xam ni dafa muuru wala ilaa mu gis bi leerul moom la bëgg a génne en direct ngeen am ko biir Univers Info TV mais sans plus tarder dina leen wax tamit heure yi nga xam ne moom lay fecc ak endroit bi nga xam ne moom la nekk waaye tamit ku ko découvrir nga xam ne kay man dëgg la donc sans plus tarder dama koy bàyyi mu daal di nuyoo bu ko defee ñu xuus rek ci jëm ci li nga xam ne moo di waxtaan bi Chérif noo def. waaw waaleykum salaam wa maa ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm di ko ñaanal mbokk diaspora bi yëpp di leen jox seen wàccuwaay di bëgg loolu ci seen ñëw bi waaw kontaan loolu tamit ci suñu yaay booy bii nga ñu àndil nga xam ne ma ngi baxoo ko fu sori li ko waral benn natt bu ko dal ci bëtam xaw koy jaaxal nga xool ma doy la fi te sëriñ si bari fi loolu loolu nag waral naa ngir bëgg lu leer ak ñaan tungee du teew ñu nataal dëgg la ma wax la nga andi ko bu ko defee incha allah bu ñëwee ñu am loo xam ne nii danañ ko liggéey ci kàttanu yàlla ndax àdduna dafa soxla preuve jamono jii nii vaar yi bari na loolu moo waral ma bëgg a génnee foo xam ne ni daanaka jarul vaar sotti ceeg def ci la ñu dindi li nga xam ne moom moo nekk ci yaramam bi ndax am na lu ma ci namm gannaaw lii loo xam ne maa ngi koy waaj a lancé te xam naa ne man ak yéen ko yànd incha allah bu ko defee incha allah yàlla incha allah may ndam waaw di leen nuyu bu baax Chérif dañuy olof dafa faral di wax ni que sët mooy doondu maam yàlla def na ni ku ne xam na ni Cheikh Ibrahima Fall li mu liggéeyal Serigne Touba ba tax na tey sëtam moom la ñu dalal ana lan ngay wax ci kàddu googu sët mooy doondu maam la ca maam sët a koy jël waaw wax jooju wax bu weer la ndax ku jur doom deewoo te olof daana wax naan doom mooy mbuuti baayam dafa am loo xam ne nii mag ña du ma ne mënuñu ko woon mënoon nañ ko waaye dafa am lu leen gënoon nekkal farata mooy xidma suñu maam yi bari na loo xam ne nii mënoon nañ koy def waaye dañoo jël lépp jëndee ko taalibe du ne dañoo ñàkk taalibe waaye maanaam sëñ bi da leen a moomoon fépp ñun ñi nga xam ne nii nag ñooy sët yi wax dëgg yàlla am nañ jot te li nga xam ne ni mooy baraka ci suñu maam ak li nga xam ne ni ñoo ngi ko doonoo ci suñu maam itam dañu baax lool ñu jël ko daal di ko bokk mbokk taalibe yi bokk ko jaamu yàlla yi itam ñi nga xam ne nii maanaam seen loxo jotul seen gannaaw moo xam côté spirituel la moo xam côté social la ba tey moo xam tamit côté moral la wala moo xam côté boo xam ne nii c'est religieux léegi nag nit da ngay fexe doon sa maam baa nga doonu sa maam da ngay fexe doon sa maam bu ko defee incha allah barke bañ nekkoon ca moom buñ la xool yi dëgg ne kat kii kat maamam rek lañ gis nit da nga war a nekk koo xam ne ni buñ la xoolee ngay xuyoo fenn nekk fa donc ko war a nduru waaw am na ñoo xam ne duñu ay sët am na ñoo xam ne nii bokkuñu sax ci askan wi waaye boo leen gisee da nga naan kii xanaa Mbàkke la sant wala kii xanaa Fall la sant parce que na mu bindoo la ngeen naan ñooñu ñoo mën loolu asama ñi nga xam ne nii nag wax dëgg yàlla lu leer nañ la deret gu leer nañ la voilà noonu la demee léegi nag ku xool instant bi fi réew mi toll lu bëri ñu bëree bëri rab moo leen di yàqal ana nan lay duggee ci doomu aadama am na sax ñu wax ni que ni rab ak nit moo ànd mais am na tamit ñoo xam daf leen di yàqal waaw rab ak nit ñoo ànd maa ngi koy dégg waaye rab ak nit ànduñu nit la rab la rab jaamu yàlla la nit jaamu yàlla la am na rawaxaan yoo xam ne jullit nañ yi yéefeer comme ni nit nekkee jullit yi nekk yéefeer waaye fa ñu utee mooy dañoo bokkul monde li tax bokkuñu monde yàlla lu mu gën a fonk mooy doomu aadama te la ma may doomu aadama nag may ko kenn waxal la ma aadama asmaa kullaha rab nag dafa bari jamono jii nii te lii la waral mu bari ñun ñoo leen woo nit ñi ñooy woo rab yi jamono jii nii ci nan la leen di woowee ci naka la ñeen di xoowee tey jii nii boo jëlee sa ndab def ci lekk ubboo ko weñu duñ ñëw boo jëlee sa néeg ibi ko tëjoo bunt yi
yooyu duñ dugg noonu la demee ndab boo ko tëju du xajam doomu aadama nag dafa am lu cher muy jëmmam amam jamono ji nag gars yi li nga xam ne ni moom mooy seen am dañ ko bawul mu nekk loo xam ne nii ni maanaam lu seel lay doon ñu ñuy woo rab bi di def li nga xam ne nii ñoom dañ ko bëgg di leen xoo ñu ñëw lu mel ne yenn cool yi nga xam ne nii xale góor yaa ngi koy def xale jigéen yaa ngi koy def lu mel ne itam maanaam yeneen sarax yi nga xam ne ni gars yi ñoo ngi koy def di dem ci sëriñ si sëriñ bi nga ñëw moo la wax lii yenn sarax soo xam ne ni gars yi ñoo ngi koy def yoo xam ne tamit day gën a yokk seen rab bëgg naa sa après ñu wax ci loolu noonu. comme nan lay yokkee rab yan sarax ñooy yokku rab. maanaam da ngay gis nit koo xam ne nii ay mbiram dafa leer naññ warta rey warta rendi léppam di jullit tey jii nii mu am loo xam ne nii ab tawat la. maanaam comme ñu digtal ko mu rendi ay xar wala ay bëy. waaw xam nga rendi dafa bari façon. am na ñi nga xam ne nii da ngay ñëw ñu rayal la fekk na seen bopp la ñu rayal te loolu baaxut daf ci am sëriñ soo xam ne nii dañoo pactiser dañoo def pacte ak li nga xam ne nii moom mooy yenn jinne yu bon yi léegi nag ñooñu lépp lu ñu defal benn rek dañ la ko yàqal fukk nit am na tawat ñu tagale kook tawat waaye foofu la jaaree fay ba faaw lépp ma taxaw faj nañ ko waaye perte na lépp kon rey yu bari na façon li waral loolu noonu jinne bi ko faj moom lu bari lu mu jël ci moom dégg nga wax ji loolu il faut que ñu bàyyi ko xel beneen bi ci topp itam am na ñoo xam ne nii waruñoo tuur te dañ leen di tuural waaw xam nga maa ngi yor fii boo xoolee yaa ngi gis sondeel yu tàq yaa ngi fi gis yu xonq yaa ngi fi gis guro mais gisoo fi deret du ma tuural kenn deret lu waral loolu lan la boo amee gan boo xam ne nii chrétien la danga koy jox lu muy lekk waaye bu ca lekk boo amee gan koo xam ne jullit la danga koy jox lu muy lekk bu dee julli nga lekk koog moom gani chrétien boo leen xamee seen ndab toggi yàpp mbaam moo ci nekk wala sàngara bu leen sax bokk frigo waaye ay gan nañ bonuñu kon xam naa loo xam ne nii yëfi ceddo la yëfi cosaan la bañu ma leen tey fii nga ñëw beneen yoon bu ñu dajawaatee di nga fi fekk yu julli di danañ feeñal alxuraan da ngeen ko filmer danañ filmer leneen ak leneen ngeen xam ne mënee naa ci ñaari côté macha allah waaye man maa tàmbalee fii tey ndax lëndëm moo jiitu leer moo tax ma tàmbalee ci bu xaw a ñuul bi après nga ñëw ci bu weex bi lii ngeen seen nii cosaan la guro la ñëpp koy lekk xay kon bonut di gisoo leen ñu tur fi dara gisoo leen fi dara waaye lan la am na jinne yoo xam ne nii dañoo fasante ak yow kóllëre ànd ak yow te Yàlla rek tax ànd ak yow ngir faj ci lu amul benn caaxaan tey jii nii bu fekkee ne da nga bëgg a ñaanal doomi aadama ñoom ñooy ànd ak yow moo mel li may waaj defal sama yaay booy bi ndigal rek laa joxe ne ko defal ma lii diw mi dafa feebar moom mu daal di ko jël def ko daal di ko faj kooku wér ci saasi bu paree nag maag moom la ndàmpaañ li lan la Chérif diw kat faj naa ko man ka dama bëgg mu may ma xar man ka damaa bëgg mu may ma béy mu neexalee ma ko ndax xëy na loolu moo mën a doxal seen énergie oto bu dee dawal jël essence nga koy jox mu yóbbu la boo ko joxee gasoil perte nga oto bu dee jël gasoil nga def ci essence yàq nga ko kérosène nag yàq nga ko bu nekk ak la mu bëgg boobu nga koy jox waaye boobu nit ki moomu ko nit ki yoonam nekku ci la ma xam mooy mu wér leer na waaw mais dañuy faral di wax ni que rab yi jigéen ñu bari lay gën a dugg ci maanaam colin gi maanaam solo bu vulgaire bi wala sat wane say cër waaw loolu dëgg la yaa ngi dégg ñu naan jigéen daanaka léppam awra la li tax ñu naan léppam awra la maanaam dafa am ñoo xam ne dañoo faible ni nit faible ba bu gisee jumbaxu jigéen yëg boppam am na ñoom natt yooyu xam ñoo xam ne nii bu ñu gisee diggante tànki jigéen rek ci seen bopp ba loolu moo waral ñu leen def hijab léeg-léeg ngir mën a muccal góor ñi pour seen bakkan ba ñuy dund rab nat bu saay saay na bi njëkk ñi nga xam ne seen jumbax yi dañuy génn ñooñu duñ tàggale ko rab beneen bi itam xam naa dañ ci gis sa bopp mooy seen cheveux yi ngeen di yor cheveux indien ngeen di wax Inde am na si ñoo xam ne nii chaque at wala bu ñu demee ba toll ci ménopause dañuy dem watu ji
bu ñu wattu jiyee dañuy dem seen sarax seen karaw yooyu dañ koy joxe comme rituel offrande may ko seen yàlla yi. bu ñu wattu wandeel karaw boobu noonu moom lañu jëlaat ci texture yi ñu defar ko andi ko Sénégal wala andi ko mu tas ci jamono bi. karaw yooyu noonu nag am na jigéen ñoo xam ne ay dëmm nañ, xam na jigéen ñoo xam ne nii ay jinne nañ, am na jinne ñoo xam ne jigéen yoo xam ne nii dañoo xam feebar, am na ci jigéen yoo xam ne nii seen biir dafa lëndëm. léegi yow bu fekkee sa tabian safara la nga jënd sëwa boo xam ne kooku tabian am ndox la, safara ak ndox mu tànd da nga koy yor ak umu. benn exemple la ngi noonu. benn bi ci topp moo jógee ci sëwa maa ngi jublu ci lan jiitluwaay yi. bari na ñoo xam ne nii ni seen jiitluwaay nga baal ma silib yi ñu sol seen salle de bain lay fanaan mbaa ci douche mbaa ñu weer ko ci liñ ci biti. rab bi bu ñëwee da koy foowe muy góor bu ko def muy jigéen bu ko def, loolu ci la bokk itam. beneen bi ci topp lan la seetu guddi. li war a rab yi bari doole ci kër yi seetu yi la. seetu yi kër yi seetu guddi da nga koy muur. dëmm sax ba dee seet sa kër boo fekkee am dafa am seetu ci lay dugg ci dafa gën a gaaw nekk ngelaw. moo tax ñu naan seetu guddi baaxut yaa ngi koy dégg. sa guddi ñoom ci lañ mën a xaw ki lay sànni dara sax korte sax bu tawee mën na laa jàpp ci seetu ndax seetu day wane kër. loolu tamit tax nekk loo xam ne rab bi dañ leen ciy dëggu. beneen bi ci topp fi may mujjee lenn la sango guddi da ngeen ko bëgg loolu. xam na jigéen ñoo xam ne ni guddi gi dañuy sangu rek yàgg ci duus loolu itam dafay andi rab. loolu sonoon na jigéen ñi. waa bi ci topp itam mooy ngeen baal ma waaye damay jàngale rek. yooyu di leen dal sag weer. mooy indisposé règle yi. am na ñoo xam ne buñ noppee dañ koy jël rek sànni ko noonu ci mbalit bi ba ko noonu duñ ko defar dañuy sàggan. yooyu dafa nekk loo xam ne dafay dundal rab day dundal jinne yu bon yi ndax rab dafa xam jinne am. lan mooy seen différence. waaw li nekk différence rab ak jinne yomb na maa ngi dégg na sëriñ su bari di ci wax yoo xam ne da ngay ree ba tas. jinne moom ak rab mu mel ne par exemple nga ne reptile lézard reptile la da nga wax ju baax a baax. jaan reptile la crocodile reptile la ñoom ñëpp ay reptile nañ da nga wax baax a baax. waaye am na fu ñu sutantee rab benn esprit bu ndaw la rek boo xam ne ni ci xeet yi la bokk comme ni ñu bindee noonu lañ ko bindee. mën na nag lu nekk waaye jinne ko ëpp degré mën na ànd ak yow mais lu ci bari ci ay tuur la askanoo tuuru cosaan yi nii ci la askandoo. fi mu jógee ma dimbale la ci suñu maam yi ñoo ñu tooñ bu njëkk ba laataa diine di doon am ak yu bari doon am suñu maam yi dañ daan tuur yor nekk ci ay guy gëm guy yooyu noonu di def leen ay yàlla lu mënti xam bu gone di juddu ñu dem tuural ko soow. bu nit amee jëkkër balaa koo takk ñu tuural ko soow bu nit génnee àdduna sax bala ñu ko robi ji itam faw ñu dem tuural ko soow. mais loolu lébu yi ñu ngi koy appliquer lu ci mel ni lébu yi ay ndëpp. waaw bari na lébu yu koy def. bari na lébu yu koy def waaye loolu cosaan la loolu dafa bokk ci ñoom. léegi nag walla wax nga sa wax ji. loolu noonu lébu yi tàmm muy culte seen maam moo kóllëre gi nga xam ak yenn rawxaan yooyu noonu lu ci mel ne maam Njare lu ci mel ne Kumba Bang lu ci mel ngeel ak Daaru lu ci mel ne Kumba Kastel ñooñu noonu bu fekkee da nga am cër ak ñoom ñu garanti la aar sa njaboot parce que dañuy aar ñu garanti la mucc la ci lu bari ñu garanti la tamit di la dàq lépp loo xam ne lu lay lor la. yow boo amoon xaritu policier tey jii nga am xew doo ko invité. boo xamoon dëkkandoo ngeen bokk kër tey jii nga yàqale laax maanaam ngénte doo ko yàqal. ñoom itam dañ ciy bokk. léegi nag li ma la bëgg expliquer mooy kóllëre gi seen maam yi amoon bi seen maam yi génnee àdduna fekkee amuñu kenn ku ñu digtal ne ko kat toppal rab bii wala deema tuural fii ñooñ bu fekkee ne kilifa gi dafa génne àdduna ne wàccu fa rab bi kenn amatul ku leen yor xam bi kenn toppatootu ko amaana sax xam bi dafa gént ñoom na dañuy mer parce que seen maam moo xamante jinne seen maam moo xamante rab yi tey fi mu nekk ni seen maam génn àdduna amul kenn ku mu batale moo tax kilifa ne ñu moytu loolu ba surtout borom tuur yi
dee leen batale seen njaboot bu ngeen demee balaa ngeen di génn àdduna sax présenté leen ki nga xam ne moom ngeen mooy seen taaw wala ki nga xam ne nii borom tuur yi laay waxal ki nga xam ne nii maanaam wóor na ni ki mën a doon affaire bi nga présenté ko tuur bi mu teel a xam tuur bi au cas où yàlla na yéex bu ngeen génn àdduna kooku ñoo mën a régler affaire yi mais nit ki bu fekkee ne maanaam dafa génn àdduna dafa génn àdduna te tey ji amul kenn koo xam ne ni mën na ko taxaw ci tuur yooyu noonu ñoom dañuy venger wu tuur yi amatuñ ku leen tuural soow amatuñu ku leen tuural dara. mooy waral des fois sax ñu naan dafay téye nit ba du mën a jur doom. day góor ñi ñooy dem dugg ci jigéen ñi rab ñemewul nit di mais nee nañ bukki bay béggee ci doxin bala tey jii ni ki leen doon tuural nekkatu fi kon ça veut dire que ne ñeneen ñi nekk ci kër gi xamuñu dara ci rab bi léegi nag rab yi ne dañuy osé rab yu góor yi dañuy dem dugg ji jigéen ñi di leen xañ jëkkër di leen xañ doom def leen jabar di leen tëddee ñuy gént di tëdd duñ dem fenn rafet taaru nekk ci kër gi mais duñu am jëkkër bu fekkee ne tamit maanaam góor la rab yu jigéen tamit ñooy dem dugg ko parce que kilifa gi génn na àdduna kon lu leen neef lu leen neex def dañuy zonzé dañ naan zonzé dañuy moom rab yu jigéen ñooy dem dugg ji ñu góor ñi di leen xañ ay kayit di leen xañ ñu xam jabar kuñ takk fase ko nangam ak nangam te duñ bëgg nga tukki tamit boo tukkee ñu yàq dossier yi doo génn dëkk bi loolay waral nit dem États-Unis xëy ñu andi ko ñu tey diw nañuy ndëppal wala nit dem Italie ñu andi ko at Sénégal ñu ne tey diw nañuy ndëppal te ndëpp googu gépp rab yi ñoo ko tey ndax dañuy laaj seen i limaam tekki na pourtant de ba ko ndeyam di xam ba ñëw na ci man sottil ma soow ba ko ndeyam di xam dara ñëw du sangu ci man léegi tey jii nii màgg na mën na boppam ndeyam sax waxu ko ne na ñëw mu fonk ñu kaay la ñu yàqal ko. c'est très important li may wax. dañ ko yàqal na dossier foofu du am dara yàgg Europe 40 ans 20 ans 25 ans dara du dox bu ñu ne ba ndëppal ko ñu ne ko jox ñu nangam ba seen xol sedd na ñëpp ñii ñoom na ñuy waxtaan seen biir daal ne diwkat ñëw na baalu ñu àq waaw ndëpp bi neex na gars yi lekk nañ ba suur tàngal yi génn na soo mi neex na ñoo li ñu taal ko nga gis nit ki nag ñëw léeg-léeg nga gis benn léebu bu la téyel benn sio ndox naan ko ba mu jeex tàkk kenn ndoxam fu ndox mi aw 5 litres ndox mbaa ndoxu géej nga naan ko ba mu jeex tàkk loo xam ne ni ba ko doomu aadama naan dafa war a génn àdduna dañ koy tërru ba mu jeex tàkk nickel dara du leen dal parce que rab bi moo koy naan ci moom li nekk ci moom moo koy naan ci moom wax ji leer na. leer na ok. ñiy faral di wax ni tamit nitu guddi amul. nitu guddi ku ne xamul dalaa jàpput nitu guddi am na lu am la dëmm lu am la lu am la dafa bokk ci xeet yi nag feebar la yàlla moo koy nattoo jaam maa ngi dégg ci benn taarix ñu naan yàlla waxoon na leen bàyyi leen ma defal leen béjjén ngeen bokk ci ñi ñoom ñu daal di bañ lu nag du ma ci sori ndax fekkewu ma ko sama maam it fekkewu ko du ma ci wax waaye daal la ma mën a xam li tax man mën a nangul ne am na jàpp nañ nit ba tàyyi ma dimbale ko ci kooku moom bari na ay témoin ñu bari xam nañ ma ci te it maa ngi cuuraay yoo xam ne nii boo bëggee xam mbax ma xam na ma xamuñu boo ñemee yow boo ñemee ma jox ko nga taal ko sa koñ ñu toog ñetti fan ba xam doo fa déggum riir. cuuraay yooyu nan nga koy joxe. maa ngi cuuraay yi am na fi. ku ko bëgg nan ngay def. da ngay woote ci téléphone numéro yi boo ñëwee ma jox la ko. jox ñu numéro yi. ok 77 la 564 79 49 dina nekk ci commercial bi incha allah bu ñu koy bindee. waaw. am na jaaro yoo xam ne nii tan boo ko yoree boo nitu guddi nekkee foo nekk dañuy yuuxu bu ñu fa jóge wut te sax dafa yomb li ma lay wax nii ndax am na ñoo xam ne seen loxo jotut seen gannaaw soo bëggee xam boo xam am na wala xamut utal neefere mbaam ngonk yi mbaam xiixaa yi utal seen neefere utal sibiritu gilleem bàq gilleem wut ko utal wextaanu bëy ut ko utal bopp segal nga dëbb ko lii ma joxe xam naa sëriñ si dinañ mer ndax xaalis bi waxtaan lañ ci laaj utal bopp segal nga dëbb ko nga boole yi ma la wax yépp nga jël xobu laurier nga def ko ci ak koraay nga def ko ci lii foo ko taal fu ne duñ fa toog buñ fa jógut wax testeel ak ku ko bëgg a xam rek nu ko testé xool ba ci ki ngelaw jàpp mbaa ki ñu liggéey mbaa ki njabar nu ko def mu xool dëmm lu am la
dëmm lu am la. mais dañ naan dëmm du rey day fatt mënul rey. ki la fatt kay dalaa bëgg a rey ki la fatt dalaa bëgg a rey di sa bët yi ba ma ko jàppandi ko toxoñ heure bii nii ba timis doo mujjee gumba deret ji du mujjee sàlli technique gu rey yu bari la xam. comme yan technique. dëmm daf lay sànni ngelaw loolu mën na ko mën na la fotal mën na la corox kaay ma expliqué naka la dëmm di def ni jaan di simmeekoo noonu la dëmm di simmeekoo li may wax nii xam naa ne ñàkk dëmm yow dana ko seetaan comme que TikTok ñëpp a ko yor dañuy jël dañ fii ba seen jëmm ji nii nekk ngelaw dem seen yoon nii ma toog ak yow nii bu fi amoon beneen bu fi rax tey jii nii soxla dara ci yow nii nga may gisee nii moom du yam ci nii nga may gisee moo ngi gis sa battement de cœur bi bëpp gi muy def da koy dégg fépp fu duuf ci yow da koy gis comme infrarouge comme scanner. léegi nag bu fekkee ne borom leer nga mbaa koo xam ne nii maanaam sa yaram bii nii maanaam ni ko mën a expliquer am na leer wala sa yaram bii nii maanaam am na baraka dañ koy lekk googu noonu moom day dundal seen pouvoir da leen di yokk. jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na góor yàlla gu mag gu ñaan Hamza am na jigéen joo xam ne da ko bañoon ba dafa am ku mu fay ne ko rayal ma ko nga daggal ma res bi nga ne ma lekk ko yéen a koy fàttali ko loolu xale yi kii voilà kooku ba mu jëlee res bi daal di ko lekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daane xaw ma kan waaye moom de moom raw na moom ndaw si du dugg mu ko safara ndax lu waral loolu noonu deret wàlleewu deret góor yàlla dëgg moom la jël mu jaxasoog deretam ngéem nat koo xam ne nii am nit da nga jël lekk ndawalam mu texeel la asamanat ñoo xam ne nii maanaam ñoo ngi jaxasoog ñu te ñu fi bari loolu. mais dañoo wax ni soo ko dondoo ci papa. da ngay gis mais doo mën ci yaay la gën a garaawee maanaam ci meen. waaw boo ko donnoo ci papa kooku dëmm kase la boo ko donnoo ci papa na donn ko ci yaay kooku nooxóor la dëmm daa am nooxóor am ñi gën a ndaw na ñoo gën a garaaw yu ndaw yi ñoo gën a garaaw fat dañuy këpp sax camion yi amay 10 ans 11 ans yooyu noonu. xale yi dëmm mooy ki nga xam ne nii maanaam day jël énergie am def ko ci fas wala énergie am def ko ci mbaam wala énergie am def ko ci njanaaw buy naaw wala def énergie am def ko ci jaan maanaam daa ruuxam moom rek moom maqaama jël ruuxam def ko ci lu koy neex dem ànd ak moom dem bindoo ko di nga wax ji ba baax a baax. léegi nag ki nga xam ne nii baayam rek mooy dem kooku moom nàmp ko bu fekkee ne maanaam tey jii nii papa ji da koo xam yaay ji xamul dara doom ji dina yëkk mais nag fu mu nekk demee dañ ko xam kër gu muy fanaan gu ne ñoom bu ñu romb dinaaw danañ xam ne fii suñ mbokk fi daana yomb torop tamit ñu rëbbi ci kër googu noonu xale bi nag dina leen yëg dina leen sentir loolay waral nga dend ak nit sa yaram du ko ñeme wala nga dend sa yaram bi sa karaw gi ne kër sa karaw deru yaram bi tëb loolu moom moo koy waral ki nga xam ne daf ko doon ci ndey doon na ko ci bàyyi kooku boo ko xoolee dafay xeeñ day am xet loolay waral nga gis nit ñu niin bat bët yo xonq coy ñu daal di am xet seen bët yi ñaw am na ñoo bu ñu la xoolee rek nga xam ne xool nañ la kooku nag moo tudd nooxóor am na ku ñu naan muuse kooku moom mën na naaw mën na la jàpp waaye nag muuse dala jàpp di la togg nii comme ni ngay demee di bitéré ba gis ñu dagg ndawal nii moom dalay togg nii moom la wax léegi cannibale lañ leen di xoowee dañ lay jël nii togg la nii ngay dund nii ñoo lay lekk nii mais dañuy dem sa lamine bi. macha allah tey ku bëggoon seet si Cherif nan lay def. ku ma bëggoon seet si danga may fekk parcelle unité 5 waxtu boo ñëwee ba ci marché Mambey ñaa bi rek ba moo xawee incha allah dañ la jël si carton yàlla wala nga ñëw ba ci dépôt gaz bi nekk unité 5 wala cinéma unité 3 bi tamit foo ma ci toolu daal boo jege see boo wootee dañ la jël si incha allah. ci ban numéro lay wootee. mooy sama numéro bi 77 564 79 49 wala 78 483 01 76. moo ci commercial bu ngeen ko dugalee incha allah. mais tey jii nii boo doon seetal nit da nga koy seetal ci téléphone wala il faut mu déplacé wu wala da ngay seet tamit. dañuy seetal nit ci téléphone dañuy seetal nit bu ñëwee
yëpp benn la waaw. Sénégal fii nii maa ngi seetee 5000 junni la, bu dee Europe 10 000 la waaw. mais Cherif tamit ay activité am ñemelewu ko Sénégal kese des fois da ngay génn. est-ce waaw que génn bi ci genre yooyu ngay faj nga wala da nga dem pour sa propre activité. waaw génn bi may génn lenn li sama activité la, lenn li itam jaamu yàlla la. waaye génn bu ma mënti génn rek liggéey am na, ndax foo dem fu nekk rek am na ko la fa xam. te du ñàkk mu boole la ak nitam. léeg-léeg kilifa daggal la billet nga jël vol fekk ko dëkkam liggéeyal ko su paree mu fay la nga ñibbi sa dëkk. léeg-léeg itam man ma bëgg a génn def tournée. mu mel ne am na lu may waajal maa la ko doon joytu maa la ko doon wax. mooy loo xam ne nii don la bu may def spécial don bi nag dub xaalis dub saaku ceeb dub dara. don bi lan la mooy don bi ma yàlla may moom laa bëgg a partager. bëgg naa di dem chaque année du ma wax sax chaque année mais chaque weer ci benn dëkk ñu xool ñi nga xam ne nii maanaam am na tawat yu ñu xam ma logé ci benn kër bu ko defee incha allah ñooñu ñëw ma fajjal gratuite te loolu laa fas yéene def Dakar fii. mais sëriñ si ñu bari dañuy xaw a ragal ndax des fois ñu laaj la sarax yu cher des fois seet bi metti ba doo ko mën a sax génn ci ñenn ñi nga xam ne jotuñu seen loxo jotu seen ginnaaw. xam nga yow mi ñëw ba seetal nit ki. bu dee mën ngaa seet xam nga ne kii loxoom jotul gannaam mais loo koy laajee lu ma amut xoolal nga nit ki xam nga ne kii yorul xaalis yow yaa ko seetal du gis nga ne yorul ay affaire am fay na mais boo ko laajee lu ma amut fu mu ko jëlee. la ma gëm mooy boo ko xoolalee ba xam ci lim ne la nga joxee benn client 300 000 defalal ko jombal ko ci tuuti ba fee defaat décanté wu dana ñëwaat bis bu ñëwaatee na nga ne ko carte gi nii lay demee lii man maa la ko moyoon te defe naa ne nit nat ñam naa ko neex na ba naa ko xamut fenn koo defal dara mu gis dana ñëwaat kon seeral mbir bi gars yi ñoo koy def rek man li tax maanaam Europe may seetee 10 000 ndox mi mu jéggi la ki nga seetal ne fi dafa jéggi ndox te ndox mi mu jéggi léeg-léeg da nga xoolal nit tey jii ne biddiwam def nii maanaam nga yaa ngi gis gauche fekk na affaire droite la féetee te loolu itam sarax yi ñu ciy def moo ñu dimbale ba képp ko taxawar dañuy jekku dañuy seetal carrément gis la. Cherif jour yëpp lay seet. H24 bés yëpp lay seet bu la neexee ñu defal la ko vocal tegal la ko sa WhatsApp ak wala loo mënti yor bu la neexee ñu defal la ko nga def appel normal ñu xoolal la yow yaa xool. bu fekkee Sénégal du lundi au dimanche ku ñëw bëgg a ñëw sa kër tamit ça dépend ci heure bu mu ñëw rek baax na wala dafa am heure ba heure boo xam ne moom ngay yor fii horaire yi. heure bu ñu ñëw baax na waaye xam naa ne daal ba mu des à partir de 22h moom wax dëgg yàlla heure boobu sama heure la maa moom sama bopp ndax mënoo xëy di yenn si activité am na heure boo xam ne moom faw nga wax ak njaboot gi. waaw faw nga def fi tamit faw nga nekk ci seen mbir daal moom sa bopp tuuti. dëgg la ok. léegi dañuy bàyyi rek ki nga xam ne indi nañ ko maanaam li nekk ci bëtt mi comme par exemple bi nga ko xoolee yaa ngi ñu xamal ni que ni dafa am lu ci nekk te danga ko bëgg a dindi def ko ci bool en direct gars yi gis ko donc sans plus tarder rek nañu xool application boobu nu muy demee. waaw baax na loolu mën na nekk. mën na nekk. su ma yaay boobu noonu dafa am ngelaw lu nekk ci moom. ngelaw loolu. dafay loo xam ne ni tubaab mënu koo gis moo tax gars yi bu nañ bàyyi di teel a opéré mbir dana nekk ci yow booy opéré di dee booy opéré tax ñuy dee yàlla bu mu doon yëfi dëmm nga xam ne ni sànni na la venin ba pare anesthésié nañ la nalaw xam nga boo nalee doo mën a wax doo mën a muslu à 11 jours doo ko wax dañuy ñëw laal la jekkale la nga dee moo tax nit feebar na ñetti fan rek dem. mais ana yan kàddu tey nga ñuy bàyyil yoo xam ne tey jii mitu guddi mën nga cee mucc comme ñiy génn guddi yi ay musloog yooyu. a'uuzu bi kalimatillahi taamatin min kulli shaytaanin wa haamatin wa min kulli aynin laamatin bu fekkee dafa guddi ci yéen nga ne wax a'uuzu bi kalimatillahi taamatin min sharri maa xalaq a'uuzu bi kalimatillahi taamatin min sharri maa xalaq ku ko wax ñetti yoon tufli ko ci say loxo raay ko ci sa kanam raay ko ci ñaari tànk yi ni nga demee noonu ngay ñëwee bu fekkee mënoo wax dara këriñ ngay wut doomu këriñ
ak foñoo am na lu ñuy wax foñoo jox ma moon la jox ma kii bi marut xaydan marut lii la ñuy wax foñoo moom ngay xut ak këriñ nga def ko ci béjjënu bay ma répété waat ko doomu këriñ ak foñoo moom nga def ci béjjënu bay boo jënd 300 la jar marché nga jënd yaxu mbaam sa fii yax bi nga jël ko ci nga def ko ci bu ko defee nag nga jël sunguf bu ñaan xay nga def ko ci biir béjjën bi nga jël morceau bu xonk nga warale ko ci nga daal di ko def petaaw ci kawam comme nii rek non kii nag bokkut kii leneen la en parlant yow mi doon wax waxi dëmm sax lii kër goo ko joxañ buri dafa am dëmm toogal xaar léegi nga dégg yuuxi maa ngi koy defal borom société yu mag yi maa ngi koy defal ñor place yu mag yi nga xam ne nit ku nekk leen di fekk ci seen magasin yi maa ngi koy defal tamit ñu bari ñoo xam ne ni ay politiciens nañ wala ay artistes nañ mbooloo moom bu raxee dañ ci xam dara boo ko fa tegee rek génn li gën a garaaw bu fekkee dëmm dafa ñëw day yuuxu day sab comme téléphone kii dafay sab comme téléphone bu dëmm ñëwee wala tey ji nga dugg ci oto bu sabee gaari oto bi te xam ne tey di nga def choc nga war a génn mu sabit toogal boo toogee ci kanam ku ne salaamaaleykum day sab bu fekkee ne kooku setut ne kooku moom leneen la waaye daal secret bii nga xam ne nii mooy mbirum dëmm bi pour nga mucc si ak mbirum jinne boo jëlee béjjunu bay nga def ci li ma la wax mooy foño bi nga ak dooñu këriñ bi ak li nga xam ne nii mooy li ma la mujjee wax sungufu xay bokk jërëjëf sungufu xay def ci fuuf sax fuuf da cee bokk moo tax ma day gën a saf rek parce que fuuf dafa baax ci cat boo ko ci defee nga jël morceau bu xonk nga wërale ko ci def petaaw ci kaw incha allah duñ la gis lu ñu rëbb duñ la gis duñ la gis te kon léegi ñu jublu ci application bi aywa kon bismillah bu ngeen noppee gis li nga xam ni mooy faj bi benn xale bu jigéen lay faj ki nga xam ne ay bëtam dafa lëndëm daal gisam leerul moom la bëgg a faj waaye def ko fi nga xam ne moo ni ci bool bi ngir mu daal di leer naa ñu ngeen gis ko ni ci gi seet bi nag mi ngi xamal ni que ni moom ku jigéen ki ngelaw da ko solu ci noonu nag la ñu gisee ni teg na bool bu weex yore béjjén ak li nga xam ne moo di naat bi ak guro gi ngir fas yéene faj donc sans plus tarder rek da ngeen di découvrir li nga xam ne moom lay def nii ay tamit képp ku ko xam ni soxla na ko wala yittewoo na ko muy Cherif Barham Fall numéro yi nekk ci suuf écran bi rek heure boo ko contacter di nga ko jot ci bu neexee yàlla bu dee seet bi nag mi ngi koy defee 5000 francs fii ci Sénégal waaye mi ngi nekk 10 000 francs fële ca bitim réew tous les jours tamit il est joignable ci numéro bi ba heure boo ko soxlaawee rek di nga ko mën a jot waaye à partir de 22h du mënatee possible ndax dafay nekk ci ay yittey boppam donc ñu daal koy seetaan rek mu daal di def li nga xam ni moom la war a def ñu teewlu ko bu baax a baax rek gis ko ndax tungu ne du teew ñuy nataal kon Cherif bu baaxee rek mën nga démarrer lool. bi njëkk mooy dafa am lu may wane lu leer VAR dafa bari te dafa bari ñoo xam ne ni dañoo bëgg di def ay décortication ba vidéo amee ba pare ñu koy décortiquer ne fii nii la ko defee fii nii la ko defee fii nii la ko defee dëgg la nag parce que am na marabu yu koy def di def ay vidéo naan dañuy luxus ay xaalis fekk dafa am technique bu ñu koy defee wala def vidéo naan dafa am ay affaires yu ñuy génne fekk dafa am technique yu ñu koy defee man na lépp day leer nañu comme l'eau de roche bool bi dara nekkul ci xool leen ko bu baax a baax a baax a baax nettoyé leen ko bu fekkee am ngeen mouchoir mu gën a leer ok man maa ngi suma yaay booy def naa ne kanamam gi dara newu ci du maquillage tu dara
ndox mu sell mi laa jël def ko fii def la may def ci moom incha allah bu doon koortoo nekk ci moom dafay génn par force bu dee ngelaw comme ngelaw bi ko sànni ma gis ko ci bëtam yi ba tax bëtam yi lëndam te lii ci kanam tuuti bu ñu ko dindi wut dana dem ba mu gis problème lay doon waaye dana dañ de ci kàttanu yàlla benn laa leen koy décortiquer bi ma njëkk mooy dindi wan ko li nekk ci moom noonu lay def client bi toujours dama lay wan nga gis li nekk ci yow boo noppee nañu waxaale ba xam ma dindi ko la bañ ko dindi mais danaa la wan li nekk ci yow parce que seet wax rek dafa yomb nga xool ni ne ko lii moo la dal rek toog dafa yomb di xool ni da ne ko yow nii moo la dal danga ko tiital sax man dama la koy wan nga gis buñ noppee bu lu ñu dindi ko waaw kon ñu tàmbale jox ma mbuus fee mu ndox yi jox ma ci ñaar ñii dal fii ñii dal ndox mi bala ñu naan dafa tilim leer na ah yaay booy bismillah فاروق أيضا من ظهر تمركم فما رم ذلك في السيحين أو رحبا بأهل أسكم قول ما عشان نجل نما ننجل أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله بسم الله أعوذ بالله بسم الله أعوذ بالله بسم الله بسم الله لا يضر ما اسمه شر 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 jigéen ju bari xeex a ngi de jigéen ju bari xeex a ngi waaw kii jigéen sopput ko de bari ci soppe de jàmbaar la boo gëmee sa bopp rek ñu bañ la taxawut xëy na bisimilah alhamdulilah kafa ma génneel ma nekk ci moom Mouhamad Nour génneel ma li nekk ci moom wan ko mu gis tey dañoo xam télé bu ñu seet si sa liggéey laa bëgg mu génn jamono jii nii bëgg naa ñëpp xam ko ñëpp jot si àdduna ñëpp jot si léegi wan ko na sëlmoo léegi bu sëlmoo nga wan ko li nekk ci moom bëgg naa itam mu feeñ ci écran bi jox naa la ci ndigal waxuma la ki may waxal ak ñi sama wet ki may waxal mu ngi may dégg bu baax a baax te dana ko def li ngeen dégg ko acca Mamad bismillah am nga ko tàmbale yaay booy ñëwal nga sëlmu fii waatal ndox mi bala na leer gaaw filmeel leer na waxal bismillahi rahmaani rahim tekkal sa jaaro yi balaa ñu naan dafa am lu taq ci jaaro yi na leer lépp damaa bëgg ma xam preuve tekkil acca sax mu ci juróom-ñaari yoon sëgg ci benn sëlmul bu baax bismillah rahmaan aywa aywa rawatu xay daan raw de teel des na pare gu ma ci yow alhamdulilah rawul xay daan daal surat ko kii ma soro kii ma xabet kii ma soro kii ma xabet kii ma soro kii ma xabet daxaw teel bismillah bul teggi ndox mi jógal nga xool ndox mi jógal balaa ñu defee dañ ciy def dara bismillah defaat ko waataat ko juróom-ñaari yoon xool ci bu baax aywa kay ok léegi yaay booy ba xam ndox mi nga duyoon laa lay laaj ñiital yaa ngi sungu si biir leer na nañ yaay booy see bët dafa xoyof léegi wala dafa dis léegi mi nga xoyof ok
pareegu ma nat dama ko wan li nekk ci moom léegi li des mooy lan mooy ñu dindi ko ah fu may tuur kii lii waaye ma ko bëgg a tuur léegi li nga xam ne moo ne ci yow jëmm ji nga gis mu toog mu tëdd moom moo koy jël gannaaw bu ñu defee sarax yi ba noppi yaa ngi dégg andi karaw xam nga lu waral lii moo def nii lii muy def nii dafa metti li ñu dindi ci yaay booy bi moom la ñuy sànni ci moom da nga wax ju baax léegi xoolal li may dindee li nekk ci miir bi en direct nit ñu jël maag sama yaay jox ma caq bee caq bu xonk ba ne caq yu ma yor maa ngi ko jëlee bene fa laa jàngee xam-xam wi itam képp ku ma ko ràng ku ne bépp tawat bu nekk ci yow muy kort muy ngelaw muy liggéey bu bon ak lu mënta doon doo fi jóge te génnewu ko képp kuñ ko ràng laa wax de xam kuñ ko ràngut lépp lu ne ci yow dafay dañ far force bu fekkee ne dañut bu doon yow danga ma war a fay xaalis 300000 man maa yëkkati 300000 fay la déggoo ma de man maa wax lii li ban sëriñ ko fi wax bu fekkee ne yow donc dama la koo ràng yow te dindiwuñu li nekk ci yow man maa lay war a fay yow du yaa may fay de man maa yëkkati man xaalis fay la kon ragaluma li may def bismillah yéen a ngi gis yéen a ngi gis lii moo lëndamal bëtam yi lii moo ko taree loxo lii mooy mi ji lëndamal bët yi bay mettil bopp bi ba ko jox tàngoor di ko taayal loxo dëgg la am du dëgg mangoo ko leer na ok bu doon kort it ñi lay génnee dañ koy génne ba mu set wecc fi mu nekk nii moom mooy choisir bu doon jinne ko def ma delloo ko ci jinne ji day dee waxuma nit de bu doon jinne ma ko sànni moom mooy choisir man ma delloo ko jinne jooju ci day dee bu dee nit ko def dama ko koy sànnil tamit bu ko neexee mooy choisir ma delloo ko ki ko def kooku itam ay bëtam day yàqu fekk ki ko def intention pour gumbaal ko la yor kooku dafay gumba bu fekkee dëmm moo ko def itam dëmm tey jii nii may wax ak yow nii kooku pare na
retour chez l'envoyeur loolu noonu laa ko tuddee. lii nag li tax ma def ko dama bëgg muy leer maa fi mën ngi dafa bari maa fi mën man sama mbir en direct laa koy def ñëwal sama kër ci jour bi ma faj la ci jour bi nga ñibbi ci jour bi amagu fi man maa koy def en direct man Cherif kuy nëbbatu du ko def te en direct la nii te ki ma handel wérut dafa yomb kii feebarul bët rek la xam ba ngay ñëw ci man dama la ne utal ma ko feebar bañ génn ci seen xel loolu laa la waxoon wala waxuma la ko kii dañ ko sànni ngelaw rek mënoon nga ma woo téléphone sax ma xam lu ma ko defal ki ma soxla mooy ku feebar ma ne ku feebar bañ génn ci xelam maanaam ku feebar ba tëdd ba làq man kooku laa soxla ku ñu kort ba mu sonn mbaa ku ñu liggéey bu bon ñooñu laa soxla mais kii dara darut ko ni ngelaw la rek bu ñëwee ci bés bi incha allah bu jibooyee ma faj ko ci bés bi kon defe naa ne maa la ko digoon def naa ko moo ngi wàccoon na yaay booy naka yaram bi. mi ngi oyof mi ngi oyof. naka gis-gis bi. mi ngi leer. alhamdulilah rabbil alamin kon leer na jërëjëf. joxaat ñu numéro yi rek ñu daal di tëj li nga xam ne moo di émission bi di waxaat tamit xaar leen ko ci yeneen numéro biir Univers Info TV. ok maa ngi tuub ci sukk gi ma la sukkaloo sama kanam sama yaay kenn du sukkaloo sa yaay jógal baal ma jógal waaw càkk bi dimbal ko ma jóg aywa maa ngi tuub de ok numéro bi 77 la 564 79 49 wala 78 483 01 76 parcelle unité 5 foofu la nekk boo ñëwee ci côté dépôt gaz bi rek wala nga ñëw marché Mambay Niang bu dul loolu nga ñëw ba kaas ba boo ñëwee ba kaas ba wootee incha allah sama ndaw yi danañ lay jël si incha allah waaw li may tàggatoo lenn la mooy li ma bëgg a def dama bëgg ñu am mission télé yi bari nañ fi waaye seen chaîne laa tàmm univers ndax univers mooy lu wër waxuñu local de univers lañu wax mooy universel mooy ku te yàlla dafa univers te baatu rahman yërmande dafa war a univers loolu moo waral ma bëgg ko bëgg naa chaque semaine wala chaque weer ma jël ñaari nit faj leen gratuite te bëgg naa bu ngeen may handil yéen waa univers laa wax handil leen ma kaa waxuma ay bët yu metti ak ay déedéet ak bopp yu metti handil leen ma kaa laa bëgg kaa koo xam ne nii da ngeen koy filmer ñuy def avant ngeen xam ne lii metti na ngeen ñëw bu ngeen ñëwee ma jublu ci moom incha allah ñun ñu jublu ci moom ngeen xool après ñu jox kooku mu commentaire bëgguma bokk ci sëriñ siy toog rek tey micro wax ni pare ñu dugal sa numéro ci site bi noonu am client dama bëgg di faj dama bëgg di jëriñ wax rek dafa bari dafa neex na gaa parce que dana la lancer xëy na mais bëgg naa daal ngeen jëriñ yéen waa univers ci boppam ku ci xam jàngoro wala ku ci xam loo xam ne nii métti na ñu oo leen yéen ngeen dem constat loolu noonu su ngeen pare ngeen ñëw ñu liggéeyal yàlla te yàlla rek tax ok loolu lay tàggoo di leen gërëm di gërëm suma yaay mi di sant sumay wayjur di sant suma ñaari sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass ak maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di nuyu sumay gaay yi ma àndal itam suma mbokk yi di nuyu tamit Mouhamad Nour maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu may mun a nekk ba France di suma maman spirituelle di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp yàlla nañ fi gisawaat ak jàmm ak salaam ci beneen jamono di baalu àq bu fekkee wax naa wax bu dëng wala wax boo xam ne nii jàdd na maa ngi koy tuub dëmm yi tamit maa ngi leen di jéggalu ndax kii moo ma laaj te bu ma laajee foo ma wax jinne yi tamit maa ngi leen di jéggalu bu dee wax naa wax joo xam ne ni métti na leen waaye daal dañ di nit te dañoo war a tekki nit mënut a génne nit fari rab baaxut amut benn njëriñ takkoo joxe wa dépense dara defoo ko topp jigéen ñu tëw a xam jëkkër baaxut kon yàlla ñu ci yàlla musal yàlla ñu gisaat ci jàmm ak salaam yàlla ñu gisaat ci jàmm ak salaam yàlla mayaat ñu gisante ci jàmm ak salaam kàddu yee rek laa xam lu ma ciy wax daal.
donc Amath am na solo léegi numéro univers ak numéro yi nga xam ne moo nekk ci écran bi képp koo xam ne am na tawat wala loo xam ne metti na la rek bëgg nañ tamit univers jàpp ci ndax à chaque fois dañuy bëgg ngeen ñuy suivre waaye à chaque fois dañuy bëgg def loo xam ne tamit da ngeen ci gis seen bopp bu baax a baax donc allez coacher ngeen daal di jël numéro yi ñu faj leen képp ku ci am tawat rek wooteel ci numéro univers incha allah rabi ñu mot la en contact ak sëñ bi merci beaucoup